عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغسل الجنابة من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيخرج إلى الصلاة وإن بقع الماء في ثوبه. وفي لفظ لمسلم: لقد كنت أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم فركا فيصلي فيه. حديث بيت حديث بو أم صلى الله يا عائشة رضي الله عنها موي نتلي كي من يبدان تقتي يري ينتبي صلى الله عليه وسلم ndax man yu lañu bëgg xam ndax sobe la wala du sobe. yaay Aïcha nettali ni man yu ka daan na taq ci yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn saay mu doon lu tooy loo xam ne woowagul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ma ni naa jël ndox raxas ka ba mu set. nee na waaye yenn saay man yu dana dal ci yéreem ba wow ci mu soo koy gis sant ma ni ma naa ko xoos ma xoos ko mais du ma digal ni naa ci def ndox. léegi nag boroom xam-xam yi am wuute ci ni ndax mën yu boobu sobe la walla du sobe. boo demee ci ngiru Abu Hanifa ak lu mel ne que Malik mi ñuy jëfandikoo fii dañuy wax ni sobe la. li ñu tegtaloo nag ñoom ba ni sobe la mooy xadiis bii nga xamee ni dafa wax ni dafa daan takk ci yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ma ni ma naa jël ndox raxas ka ba mu set. su fekkonte ni du sobe kon du ko sant mu jël ndox di ko raxas ba mu set, waaye li mu nekk sobe moo tax mu def loolu. boo demee ci imaam Shafii ak imaam Ahmad ak boroom xam-xam yu bare ci boroom xam-xamu xadiis yi dañuy wax ni ñoom du sobe. lu tax ñu ni du sobe ñu ni ndax xadiis bi yaay Aïcha ni daf ko daan digal ni ko xoos ko te du ko digal ni ko mu jël ndox def ko ci. kon loolu day wane ni du sobe, ndax bu doon sobe maanaam du mën a set mukk ludul ci ndox, ndax jàngoon ngeen ci laab ni maanaam ndox mu laab moom rek moo mën a dindi sobe. ñun leen nag waaw xadiis bi nga xamee ni dafa wax ni na ko raxas nag nu ngeen di def ak ñaari xadiis yi. ñu ni su fekkee dafa tooy kooku mënoo ko xoos, la gën a yomb mooy nga jël ndox dindi ko. mi ngi mel na tey ñandaxit bu taqee séere ñun la raxas ko, raxas boobu tegtalul ni ñandaxit boobu sobe la, waaye ndox mi moo ko mën a dindi mu set. ñoom loolu la ñu wax ni xadiis bi wane ni nag xoos gi te digalu ko ndox day wane ni kon du sobe. waaye nag bu doonee lu tooy na nga jël ndox, bu doonee lu wow na nga ko xoos. loolu la ñu déggee ñoom ñaari xadiis yooyu. beneen bi mooy ñu wax ni cosaanu doomu aadama mooy maniyu, ndax xel mën na nangu ni cosaanu doomu aadama sobe la, rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doomu aadama. kon boo waxee loolu rek dafa mel ne da nga wax ni cosaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sobe la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na cosaanam di doon sobe. kon loolu mooy li nga xamee ni moom la ñu jëlee ci xadiis boobu. mooy daal boroom xam-xam yi am nañ ci wuute ndax mën yu sobe la wala du sobe. waaw te it noonu ma leen ko waxee noonu la ñu tegtaloo ci xadiis boobu nga xamee ni moom la ñu jàng léegi. hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.